te xam ne cant gi dana gën leeral bu baax it ndax muy ne cant suñ Bassirou Lo da ngay déggee ay information yoo xam ne naan gaaju ga la ñuy wax ay cant suñ Bassirou Lo tey la tàmbali waxtaan wi cant suñ Bassirou Lo buñ ko mosaan def xëy alxuraan xasida bernde bi jant fenke ba jant so loolu mooy cant suñ Bassirou Lo li nga xam ne moo koy mottali tëj ko nag la ñu war a wax kon la koy mottali tëj ko mooy yëngu sëñ Modou Bassirou lañ leen di cosaan yi nga xam ne ba sëñ Modou Moustapha di intégré raay bi Touba ñoo ko topp ko dara furus loolu mooy li tëj cant suñ Bassirou Lo yëngu boobu nag Baye Moustapha Gaye yal na yàlla yokk leeram ak ki ngërëm mu tax suñ ci bàkki yàlla loogee sama cant gi jub si dañuy wax ne mag mooy defar am na solo yàlla na ko yàlla doolee dimbalee rawatina mu doon kilifa nag cant gi jub si Baye Moustapha Gaye bis bi mu jàpp liggéey bi tombe net ak bis cant gi may xam naa ne moom boobu mën na ma di wax ak moom ndax may na ma ko ci boppam waaye man ne naa jaar ci sëñ Cheikh Lo dem na ma ñëw sëñ Cheikh dem na ne ko waaw Baye Moustapha Gaye di daa jàpp bisub liggéey boo xam ne moom sama cant gi ñoo tombe ma ciy laaj sa xalaat mu ne ma loolu de xanaa xalaat bi moom nga dem ci Baye Moustapha Gaye rek boo demee nga waxe ko noonu lu mu la wax rek nga xam ne loolu muy ndigal li ma daal di fekk te loolu xalaatoon naa ko waaye mu wax ma lii ma dolli ci daal di boole ñaari xalaat yi dem ci moom ma ne ma daal di koy siyaare nuyu ko moom nag lu bari ci moom li ma daan wooyee moom mooy Baye Lo ma daan wooyee Baye Lo ana wax ndaa ma ne ko ña nga fa sëñ Cheikh Lo dëgg ma ne na soxna astu mu bàjjen astu mbenn mi ma ne ko ma nga fa mu nuyu jàmmante waaye jàmm la woon ma ne ko waa jàmm rek dégg yi maanaam bis bi nga jàpp liggéey bi dafay tombé ak cant gi daa defal ko baax muy sëñ Mouhamed li ma indi nag mooy laaj si ndigal ndax bu boobaa comme que dama ànd ak yëngukaay yi ak gaa yi ñëw ci liggéey ba liggéey bi jeex ma delluwaat noonu laay def jàppaat beneen bis cant gi wala lu may def jox ko laaj ko ci ndigal mun waaw su boobaa yow mën ngaa toog te am ñoo ca àndal ca loolee su ko defee nag yëngukaay yooyu ak ñi ci des nañ ñëw ci liggéey bi mu ne ko baax na loolu rek laa doon laaj ci daaj tàll sama loxo boobu fekkoon naa fa si Moussa bàyyi si Moussa Diop xéwal moom yi fekkoon naa fa yàlla yokk ay leeram mu daal di ñaan ma daal di dem mu doon ay jéego ma bàyyi loo ma daal ñëw ma daal ak sukk mu ne waaw liggéey boobu sax fomb naa ko waaw Moussa waaw fomb naa ko ndax loolee ngay def kat ak lii daa doon benn waaw loolu la ngay def mu ne ak lii daa doon benn daa ne fomb naa liggéey bi daal na ci ñëpp jàpp man ko alhamdulilah waa këram ne woon na leen ñoom ñëpp ay soxnaam nee na bis bu ñëwee na ngeen ciy dem ba ci suñu Sa Diop góor yàlla ñëpp la leen wax su ñëwee rek na ngeen ciy dem lu ngeen ci mën ngeen di ko ci def loolu leen daan digal diir ak dundam loolu sax la suñu Xaadim Gaye léeg-léeg moom lay feddali ba nga xam ne yëngu bi sax su ñëwee ñëw lu ci bari boo leen seetloo dana fa nekk bañ ñaam bi nga xamee yàlla def na nag ñu cant def suñu yëngu yooyu ñu yëngu ndongo yooyu ñu def rek nga xam ne bare moom am na ñoo xam ne ko jàppe rek mooy jigéen ñu dajaloo di taxawaa ko jaaxaan ak fo waaye jàpp naa ne ñun amuñu jotoog di fo wala ñu taxawaa wala nit ki nag lu mu la nuru rek loolu la lay nuru am na ñoo xam ne sax ay daankat la lay jàpp boo xam ne xama koy taxaw mu jaar liggéey ñoo liggéey bi daal ñu liggéey bu ñëw Baye Moustapha Gaye toog waaw maa ngi nuyu ñu gars yi nuyoo mu ne Baye Lo gis nga ma ma ne ko waa gis naa la de xam nga gis naa la laa wax lu ma wax léegi gis naa la wala ja gis naa léegi rek laa la bëggoon laaj xam nga su ma nee gis naa la waaw da ngay jàpp ne maag Baye Moustapha Gaye dañuy wax waxi kaf nii rek waaw dafa waaw gis naa jeex na mu ne ma gis nga ma ne ko gis naa la mu ne ma gis nga ma ne ko gis naa la mu ne waaw dikk naa ba pàkkaat ci de waaw Baye Moustapha Gaye xam na ne jàng nañ fa alxuraan xam na ne jàng nañ fa xasida te su ko neexoon man ne ñëw naa ba barkeelu ca bis ba waaye war na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lii la wax ñëw naa ba pàkkaat ñëw naa ba pàkkaat ji la wax léegi nag foofu laay taxaw tuuti rek
li tax mooy koy faral di leeral léeg-léeg ci Baye Moussa Gueye moom ak nga xam ne jamono Cheikh Moustapha Baye Moussa Gueye moom sëñ Moussa Baye Moussa Gueye génn na sëñ Moussa laaj Baye Moussa Gueye ñu ne ko daa génn de mu ne sëñ Moussa Gueye de ci sama bëgg rek la nekk jamono sëñ Moussa léegi naa bi nga jox sëñ Moussa dañ ko tungoo mu liggéey Cheikh Moussa liggéey sëñ Cheikh Amadou Mbacké mooy suñu waa ji suñu yaakaar ji moom daa mel ne mosu amul sëriñ loolu defal na ko sëñ Mohamed waaw léegi lan moo tax Baye Moussa Gueye tànn pàkkar ci boobu loolu laa bëgg ngeen taxaw ci yéen ñii te yi baax nga ne lii ak yi gën a taamu ak yi nga mën a jàpp yow nga xam ne lii moom da laa wóor dal sam xel nekk fi Baye Moussa Gueye tànn loolee kon léegi mel ne am na ñu bëgg a dimbali waaw waaye man mii di wax yéen de fekkoonte ne ba mu nee ma gis nga ma ba mu gis loolu dama wax ne gis naa la léegi pour mu leer léegi nag gëm moom yàlla ngay def ci nit ku neex gëma ko yaakaar ne wax donga la ñuy wax mu dañuy wax nii nag moom baax na ba tey yàlla ko bind doomu aadama noonu laa Seydina Abubakar Sadiq waxoon yonent bi alayhi salaatu salaam ne na wax rek day laaj ne ndax moo ko wax indi yaa naa ne ko léegi waxtaan moom bu neex gaa yëpp seen waxtaan yi neex na tubaarikàlla léegi nag mbir maa ngi noonu